الكلام راسدا ومرسدا وفكرة النوير وخلبي أرسدا xada fakka xabala xada basta fadala fa dur wala wa naf jaayi mbokk yi maa ngi leen di nuyu te di leen ziyaara te di leen ñaanal jàmm ak sutura su sax dàkk di leen fàttali yow mi bëgg bokk ci groupe université asrar bun ma envoyé ñaari message bàyyil ma benn message te gàttal ko te wax ma sa tur ak sa sant ma dugal la ci groupe bi insha allahu rabbi te nga wax ma ci kàddu gi làkk gi nga xam ne ci boppam moom laay waxee ak yow mooy wolof insha allahu rabbi yow mbokk mi nga xam ne yaa doon wax dëkk bi dafa metti danga am xew soxla xaalis te amuloo leb kenn amuloo kooko joytu waaw sunu borom yal na yàlla dolli sutura dangay bind saaru xuraysin baat bu nekk nga bind ko téeméer yoon ba pare nga teg ci xawaatim bi ci baytu xaal bi nga dugal façonu xaalis bi nga bëgg nga wut xobi tamaate boole kook moom sangoo ko juróom-ñaari fan insha allah ci kattanu sunu borom sama xaalis boobu nga dugal foofu sunu borom dina la ko jox insha allahu rabbi ndem soob na borom bi ñu ngi leen di nuyu di leen ñaan ngeen abonné tey partage vidéo yi tey laal j'aime bu fekkee liggéey bi neex na leen